ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala mi ñu may ñu dellu siwaat ci minbaru ajjuma gi te mayoon ñu ajjuma yee weesu ci kàttanam coobareem man-manam mayoon ñu taxawoon ci waxtu wi fii yal nañu yàgg may ñuy taxaw ci waxtu wi fii ñu ngi sant buur bi tabaraka wa taala mi ñu wërsëgal waxtu wi nii ñu nekk ci pàkk bi gën ci pàkki suuf yi waaye jaamu yàlla gi gën ci jaamu yàlla yi waaye bis bi gën ci bis yi bokk ci xeet wi gën ci xeet yi mooy xeetu rasulullah te yii yépp ci ay jagleel mayuñu ko sunu bopp waaye moom mi ko man yéene ñu ko moo ñu ko jagleel kon kookee ñoo ngi koy sant cant gu amul àpp cant gu amul doyo ci loolu mu ñu defal mënaluñ ko sunu bopp waaye moo ñu ko wërsëgale ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xamante ni daj na lu ne ngir lislaam yegsi ci ñun saxaaba ya tamit ñu leen di bàkk di leen di jaajëfal gedd nañ seeni kër ngir lislaam yegsi ci continent adduna yépp wan nañ ginnaaw seeni alal wan ginnaaw seeni tool wan ginnaaw seeni njaboot ngir lislaam mën a yegg fu nit mën a ne ñooña tamit amel nañ leen njukkal yal na saa borom fayal ñu leen mbokk yi ñu tollaat ci bind bu nuy nafaraat ci bis bi ci waxtu yi ñu toll muy bind yu am solo yun war di bàyyi xel di ko nafarante suñu biir muy ak tooñ loraange gi muy jural aw xeet wala tooñ loraange gi muy jural ab askan amuñu sikki sàkka ni tooñ dañ koo araamal ca asamaan wëlbati ko araamal ko ci suuf waa asamaan kenn ci ñoom du tooñ waaye waa suuf tamit dànkaafu nan leen ni leen ni ngeen fexe ba bu leen di tooñ ndax tooñ daa am ay loraange biir yu ci am ak i loraangey biti loraangey biir yi nit tooñ nan ko ba xolam di fudd mu jaare fa am feebaru xol muy cancer te cancer ba la ko yóbbu lépp ci tooñ la jóge ba nu opéré ko mbokk yi man mii ak mbokk mi mel ni man ci jikko di tooñ yow laay waxal man mii di tooñ saa boroom ak saay moroom jël naa saa wàllu gu réy ni ab tooñkat laa maag yow nag na nga yëg ni ñoo bokk li ñuy wax jawaliwuma la wax ji ni la da ngay tooñ waaye dama di tooñkat yi yëg ni ab tooñkat laa ma bëgg nag ñu bokkoo jàngatatoo tooñ waaye na nga yëg ni maa la ëpp la ci tooñ tiit ci sa bopp lool waaye dama lay fàttali te yéene fi ma bëgg a dugg ëllëg ñu ànd fa dugg te nga yëg ni tooñ gii ñuy nafar dama cee am wàll gu yaatu saa bopp lay jël di ko nafarloo di ko bokk ak ay jullit yuy rëccale ñoom yenn saay ndax kenn ci ñun dara wóoragut ndax kenn demagul ca borom bi kenn munta settal boppam ni moo gën kenn wala raw na kenn munta bonal kenn ni kooko daa bon ba rawut balillaahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila nit ñi kenn xamagul seeni ëllëg kenn xamagul ci njort gu rafet lanu ne ragal yàlla tamit kenn xamul ku ko def yonent bi nee na ragal yàlla attaqwa haahuna ragal yàlla ci xol la ne kon ragal yàlla ci njortu lan ko teg waaye kenn gënagul kenn alam tara ila alladina yuzakkuuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuuna fatila kon nag maa ngi yëgle sama bopp ni jaam bu lott laa bu barik tooñ waaye barik tooñ googu moo ma tiitloo ba may nafar tooñ bëgg ko bokk ak ñépp ñu ànd nafarandoo tooñ mbokk yi tooñ de moom bari na lool ay xeet bokk na ci benn bu waa sawar a wax biñ leen questionné seen bâtiment bi ñan ñoo fi dëkk appartement bi lu leen fi indi waa appartement boobu ñoom danoo wax ni ñoom appartement tooñ lan waaye ñoom tooñ gor ñi waxtaane seeni ayib ak di nekk ci seeni der di yàq
ñoom loolu moo doon nekkoon seenu tooñ ba seen appartement loolu ko fa indi te mbokk yi tey aka yaatu jullit bu génn léegi ci jumaa ji bala moo àgg këram nekk ci moroomu jullitam bu mu bokkaloon sàppe na wattandiku baax appartement boobu du ca am kër wala du ca am néeg waaye ba ca fan yi añe am na kuy sàq mi nekk ci deru gor na wattandiku baax appartement ba du ca am néeg kon wa kunna naqudu mahal qaidin yéen du leen fi dugal mu ne ñun de ñoo nekkoon ci deru gor yi te nag jamono jii ku yàlla dimbaliwu tuuti deru gor yi moom saf na sàpp ci làmminu doomu aadama yi borom bi doon na wax ni am na ci biir nit ñi aw ay rek lan yàkkamti aw ay bu amee rek nga dégg leen fu ne waaye li feek mbaax a ngi am kenn du leen dégg wa yastaxjiluunaka bi sayyiati xabla alxasana lawla tastaxfiruuna allah laallakum turhamuun yal na yàlla musal ñu ca ñooña waaye mbokk yi bokk na ci tooñ ci deru gor yéeme gim yéeme yonente bi mës na yóbbaale Muhaas ibnu Jabal ci giléemam Muhaas ni kon ndax li ñuy wax danañ ñu ko jàppe li ñuy wax ci sun làmmin ndax danañ ñu ko jàppe ëllëg ñu dugal ñu ci sawara sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax kenn dem na sawara lu dul làmmin na ko fa dugal ndax kenn dem na sawara lu dul làmmin moo ko fa dugal wa inna la muaqaduuna bima natakallam yent bi lan la ko wax wa hal yakbu nnaasu fi nnaari illa xasaidu alsinatihim ndax kenn ngi sawara lu dul làmminam moo ko dugal sawara kon làmmin ndekete ñi ëpp ci sawara làmmin na leen di yóbbu sawara yenn yàlla musul ñu ci waaye mbokk yi ñu laayante biiraat bokk na ci tooñ bari na ay loraange lool loraange yooyu nag borom bi nee na ab tooñkat na ko leer ni bu ñëwee ci sama kanam du am xarit bu ko jàppale ci tooñam du am xarit mukk bu ko xettale ci tooñam kon man ak kiy dégg sama kàddu te nekk tooñkat borom bi moo ngi ñuy teel a xamal ni buñ baw tooñ bu ñëwee ci kanamam kenn mënuñoo taxaw ba tax du rëq suñuy ndigg walhiyaasu billah maa li zalimina min xamimin wala shafiin yutaa xamim amu fa mooy soppe bu lay dimbali waaye ku la mën a peledeel ba nga mucc amu fa yal na yàlla dimbali ban mucc mbokki jullit yi mbokk yin bokkal yàlla nee na dama araamal tooñ sama bopp araamal ko seen diggante na ngeen fexe ba bu leen tooñante kon nañuy daw tooñ suñ diggante ndax loraange gim ñuy indil loraange gu rëy rëy la waaye bi gën a yéeme yàlla moo ngi leeral ni bari na tooñkat bu ma bàyyeeg doole bari na tooñkat bu ma bàyyeeg pexe bari na tooñkat bu ma bàyyeeg askan mu leen di duma dafa yaakaar ni dama koo fàtte wala laa mënoon démb dama koo mënatut wala laa xamoon dama koo xamatut déedéet maa ko jay jox ko doole di ko jay ngir ëllëg wa umli lahumu inna kaydi matin wa umli lahumu inna kaydi matin nee na ñooñu maa leen bàyyi noonu rek bàyyi gi ma leen bàyyi noonu nag ci ay istidraaj lan ne mooy ciy jay waaye sa nastadrijuhum min haythu la ya'lamun jay gi moom yëgu nañ jay la waaye ci ay jay la nu ne kon man mi yor doole di ko noggatu ay gone ca daara ja te li may noggatu gone yi teguma ko ci dëgg waaye ci bakkan laa ko teg naa yëg ni kon yàlla moom naan ma li nga nekk xale yi di ko muñ ëllëg dinaa la àtte ak xale yi waaye ki ne ci kër gi tamit di noggatu waa kër gi na yëg ni ëllëg yàlla nee na ko lii ma la bàyyil ngay noggatu ba ñëpp di la daw ëllëg da nga taxaw ak ñëpp ma rek la waaye ki nekk ci marché bi tamit boo waa marché bépp di ko daw na yëg loolu ki nekk ci atelier bi na yëg loolu ba mu yéeg ba ki nekk ci réew mi yor askan wi bu dee day tooñ na ko leer di tooñam ga yàlla mi ko dénk réew mi dénk ko doole bu ëllëgee yàlla nee na ko tamit dinaa la atte kon tooñkat yépp yàlla na yàlla teel leen a wuñ ñi dëpp leen ba nu tuub seeni tooñ bala ñoo yegg foofa waaye mbokk jullit yi lu raglu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla daa maandu di atte ab tooñ ba àgg ci ak jur da leen di atte gétt goo gis ci àdduna gétt gi dana taxaw ëllëg ci kanamu yàlla atte gétt ga lan lay attee gétt ga kuy yi yoroon béjjën yu mag yi doon bëkke
nee na moom lay taxawal mu fayyu bi ñi amutoon béjjën fayyu ci borom béjjën ya fayyu mboolem luñ ko mbëkkoon ci àdduna ngir wane ak maandu ci diggante jur gi daal di doog a jublu nag ci doomu aadama yi ko yàlla àtte sa gétt ci sa kanam ngay gis ni xar yii yaa leen moomoon ngay gis ni nag yii yaa leen moomoon nga gis àtte boobu ci sa kanam nga tiim ko ba mu pare ca diggante boobu parcours boobu wala étape boobu lem étape bu jur gi nga gis loola ana loo war a xalaat ndax foofa war nga tal keneen ak i dossier am foofa xel du dem ci kenn ku dul sa bopp moom la Sëriñ Tuubaa di jàngalewaat ci tasawudu siqaar ngir jégaleel hadis bi ndax amaana ñëpp mën nañoo bañ a yegg ci hadis bi mu doon wax wa yaqahu alqisaasu bayna jamma wa bayna qarna ali adlin samma ca tasawudu siqaar amul kenn kuy rëcc ñëpp des na leen audit ndax ay xar dañ leen di audit ay bàyyi ma dañ leen di audit doo ko jublu ci doomu aadama yi te lenn rek la yàlla audit ci jur gi mbëkk gin leen doon mbëkk ak jaay doole gin leen doon jaay doole gi jur gi doon jaayante doole rek la yàllay àtte mbokk yi gannaaw ak jur la yàllay àtte ana lu ñuy xaar ñun suñu bopp kon kenn ku ne war naa xam kon ni am na luy ñëw te nag yàlla ku yéeme la dañ naan salaamaaleykum taxaw ci kanamam mu ni tey moom lu fi waaye am rek da nga ko mérito al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawma tey tooñ kenn amu fi faya fi am te nag ku ma fi fay cër bu mag yaa ko leble woon ku ma fi fay cër bu ndaw yaa ko fi leble woon wa wajadu ma amilu xaadiraw wala yadlimu rabbuka ahada la ca jiitu mooy laa yuqaadiru saqiratan wala kabiratan illa ahsaaha kabira aw saqira mbokk yi kon yàlla yàlla musal ci tooñ musiba gu gën a rëy tooñ amut tooñkat yépp ma njëkk ci saa bopp waaye tooñ daal ay loraange rek lay jur ñun ñii nga xamante ne ay tooñkat la ñun yàlla dimbali ban bàyyi tooñ ndax tooñkat moo waral yàlla leeral ni firawna bin ko dugalee ci suuf si ngetuk tooñ gi ci firawna moo tax suuf gëq ko génne ko ngetuk tooñ gi ci firawna daa dem ba suuf xajoowul ngetuk tooñ gi suuf si génne firawna nag ngetuk tooñ ñu jox ko géej gi ni lu suuf xajoowul ci nget ndax moom la xamee ci rob doomu aadama muy jël ngetuk néew lu suuf xajoowul ci nget man géej àttanuma ko Firawna kon ñaar ñooñe bi ñu koy geddi wuñ ko dara lu dul ngetu tooñ moo yàgg ci yaramu Firawna ba jaxasoog deret gi ba ñaar ñoo ñépp kenn àttanu nget gi kon ak tooñ ndekete day jur ay nget yan yàlla musal ñu ci fi ni daanele suñ kaddu mooy ñu ngi waajal màggalug daarul xuddus muy màggalug daarul xuddus nag foo ko waxe ci réew mi mooy ñaar fukki fan ci tam xarit waaye mbokk yi benn mbokk sànq ci suba dañuy déggante muy wax lu am solo la wax lu am solo lool nekk xikma bu yaatu mooy ñun dañuy wax li sëñ Touba def waaye waxaguñu lañ lañu sëñ Touba wax ñu def ko fu ñu toll rek dañu nettali li sëñ Touba def waaye waxaguñu lan lañu sëñ Touba sant pour ñu def ko te ñun problème bi nekkul li sëñ bi def problème bi mooy li sëñ bi wax ñu war koo def màggalug Daaru Xudoos nag bu yegsee dafay faral di wax ni warees naa ubbiwaat kàggu yi jëlaat li ñuy wax xutbatu wamsasin discours bi sëñ Tuubaa mujjee def ci kaw suuf muy xutbatu wamsasin moom lañ mujjee wax te bi mu koy wax daa jiite fajar ci jumaay njaareem toog fa di wax Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagani di ko jottalil ba tisbaar mu jiite mbooloo mam doon waxal tisbaar
toogaat di wax ba takkusaan mu jiite waat mbooloo ma takkusaan, toogaat di wax ba timis mu jiite mbooloo ma timis, toogaat di wax ba gee fekk ko fa mu jiite leen gee yeewi leen. keroog samedi googee ba mu duggee lañ ko gëj a gis ba nin koy génne di ko yóbbu Tuubaa. waaye nag ñu nafar ana lam waxoon la ca bokk. bi ci jiitu dañu na ngeen farlu ci julli juróom, ndax fa ngeen di taxaw fi ñuy dekkee ak fa ñuy wuy ji yàlla daa sorante, espace bi daa sorante. fi ñuy jóge ci bàmmeel yi war a dem ardul maxsara masaafa baida, nee na dafa sori te diggante booba ab dox la. nee na bu boobaa nag kenn ku ne say julli juróom mooy sa waruwaay, yàlla day tàggat say julli juróom muy waruwaay nga war ca, mu war laa toxale fii yóbbu la fan yi def ardul maxsar. ku sa waruwaay yooy yaa daan cof sa julli daawul mat, ku amul waruwaay nag da ngay xala dox. sëriñ bee ko bind waxoon ko ci kanam mag ña. lu tax ñun duñ ñu wax yi luy génne xaalis ak weccet rek, ñun loolu rek la ñu bëgg a wax, ak luy daaneel loo nit ki mu mbëkku miir kenn ku ne am loo def. loolu tax te woon a jug borom yoon wi ak ki sos yoon wi defar nit ku nite. waxoon na maam Cerno dafay tànk neen ak di yuuxu ci mbedd yi, nit koo gis mu mel ko taxuma koo jug, nit koo gis mu mel ko taxuma koo jug, man ko set wicc laa soxla nite. daan ko baamtuloo laysa tasawufu lubsa suufi tarqauhu wala bukaauka in ganna almugannuuna bali tasawufu an tasfu bila kadarin wa tadbahu alxaqa walqur'ana. nee na ànd ak man du yuuxu ca kaw nit ñi nelaw nga leen di déranger, ànd ak man wala raqsan ak fecc bokku ci. yoon wi nag tey koo wax ñu ni fecc ci la, fecc sëriñ bi moo ni wala raqsan, fecc bokkul ci yoon wi. si Abdoulaye Lahat bi mag ma ñëwee fecc ci kanamam ba àggal, dukkat ba àggal daal di nuyu ko, mun ko loo jublu ci fecc yi, mun ko ngir nga bég rek, mun ko boo amee ñetti fanu bàmmeel da nga xam ne mag du fo. mbokk yi bokk na ci sëriñ bi li mu waxoon ci jataay boobee, isma'u wa wa'u, déglu leen ma yéen mag ñi te li may wax ni ngeen ko mokkal, loolu la ci teg. isma'u wa wa'u boobu nag dafa raglu lool, te discours bi suba gi wax na ko, tisbaar gi wax na ko, timis gi wax na ko, gee bi muy tëj waxaat na ko, te dafa raglu. dani la yatiyanna zamanun tarawna jamaatin kabir, jamono ngi ñëw ci yéen ku gudd fan da nga gis mbooloo mu bari di woote saaw tur ni man la ñu àndal, di dawi xel te sawara lañ jëm. wallahi moo ko bind wa rabbul kaaba. te neewoon na mag ñi ku gudd fan ci yéen dana gis lii, dana gis mbooloo mu bari yaddauna al intimaa ilayya wal inqiraati fi silki. discours dama ko bindoon am ñu bari ñu ma ko envoyé. nee na ñoom koo ci wax man la lay joxoñ, man rek la lay joxoñ, waaye loo xool ci moom sariya doo ci gis daray sariya loo ko nawee. nee na kooku ci boppam la ne te sawara la jëm, te man ku jëm sawara nag du ma gis. te nee na leen ku ci gudd fan da nga ko gis. lii dañ ko war a nafaraat ci màggal Daaru Xudoos gi bu ñëwee, ndax ci la ko waxoon, ci la ko waxoon. mboolem cérémonie bu am warees na faa nafaraat lii. maa ngi jégglu fi may daanele mooy man miy màggalee keneen kuy màggale ni man, na la leer ni sëñ Tuubaa daal biñ koy rob keroog màggalu Daaru Xudoos biñ koy rob bi fajar jotee mag ñi dañ ko faa bàyyi, jëmmam ju sell ja lan bàyyi ci balaa kaar ba ak terkaalam bu weex ba falan ko bàyyi, mag ñi dem julli ji. dama ni bis bu gën a triste bis bii yoonu murit amu ko, waaye falan mag ña bàyyi perkaal baag jëmm jàg lépp dem julli ji suba. sëñ Mbàkke bu sa jiite leen ñu julli suba ba noppi
wird seeni wird ba àggal del si waat yeggale rob bi ñu yegsee la suñ bàkki bu seeni hakada rabbana kii tëdd ne nii la ñu yare woon lu jàpp boo waxtu we jot dañ koy bàyyi dem julli ci nii la ñu yare woon kon du ñu yar bi muy dund mu dem ba faatu ñu koy jëw ana ki nekk ci waañ wi kon ana ki nekk ci cin li tanu nodd fan la jëme cin li ana ki toog ci kuréelu xasida gi ñu nodd war a julli mu ne day yeggale xasida gi fu ko te ana ndax ñooñu ñoo gën a dégg mag ñi Sëriñ Tuuba tawi lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqi allahu wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusul lana ya allahu ya allahu wa kullana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri ya allahu wa afatina aatin ma qussatin mihanin zalzalatin shiddati walfaqri ya allahu ihanatin ghillatin ma dillatin ghalabin wa faqatin atasin waljuhi ya allahu yàlla nga ñu def ay jullit piir yàlla nga ñu def ay jullit piir yàlla nga samp suñuy tànk ci sunna yàlla nga samp suñuy tànk ci sunna yàlla nga samp suñuy tànk ci sunna yàlla bun waru yàlla bun warule yàlla bun waru yàlla bun warule yàlla bun naagu mukk ni danoo sell ba dootuñu jaamu yàlla nga ñu gis loo suñuy ayib mu doy ñu sëkk walit ñuy gis ayibu keneen yàlla nga ñu gis loo suñuy ayib mu doy ñu sëkk walit ñuy gis ayibu keneen ay jaam lañ yoo mën a tooñ waaye aka ngaa bëri yërmande ay jaam lañ yoo mën a tooñ waaye aka ngaa bëri yërmande yàlla nga ñu yërëm yàlla nga ñu yërëm yàlla nga ñu yërëm lala sa jaam ba waxoon ni danoo doyee di attunun sa nattu yi attunun sa mbugal yi fa innahu wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yusriku bi abad wa innahu abdaanun la taqdiru ala balaika li doo fi yasaru ñoo ngi lay fàttaliwaat ni loola rek lan lay waxaat dara lan mënut ci li ngay denc ëllëg ci mettit attunuñ ca dara yàlla ngañ ko sori yàlla ngañ ko sori yàlla ngañ ko sori yàlla ngañ ko sori yàlla nañ dund ci sunna yàlla nañ faatu ci sunna allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim